waaw ñi ngeeg kenn koo xam ne xam na Adji Sarr bu baax umpaañam la ñu fas yéene séq ak moom waxtaan sa digganteeg Adji ci wàllu mbokk lan la. Adji man yumpaañam laa ndax nijaayam laa doon sëyal ci jifir waaw bu nekkee ak moom jifir tamit ndax Adji nekkoon na jifir Adji avant muy ñëw Dakar bi mu ñëwee nekk jifir boobu man maa ngi yor foofu restaurant bi ma fa yoree restaurant gisanteeg nijaayam ñuy bëggante moom mu ñëw nekk ci man avant boobu nijaayam takkaguma bi mu nekkee ci man daan ma jàppale ba mu yàgg mu ne liggéey bi dafa metti fekk ci fan yooyu noonu jëloon na fa téléphone jàmbur boo xam ne ni iPhone la woon ba xale yu góori mool yooyu sax indi woon fa ay xeex ñi xeex foofu ay xeex yu metti ñu jël ko rawale ko yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax yaayam ca gannaaw Jifir ci côté booy dem Palma kii Fimela ma nga ci côté yoonu campement Ndangaan waaw léegi bi mu nekkee foofu ba mu yàgg mu jugee fa na day dem fii Dakar benn dëkk bu ñuy wax benn koñ bu ñuy wax Grand Yoff la wax na fa lay dem Grand Yoff benn tantam moo fa nekk yoroon fa restaurant moom tamit bi mu ñëwee yàggu fa dara mu daal di ne day dem Pikine wuti foofu liggéey ci benn magu yaayam mu bàyyi foofu tantam bi ne Grand Yoff bi mu demee Pikine ci magu yaayam bi mu liggéey foofu tuuti ne am na liggéey mu woo sama jëkkër ne ko am na liggéey ci benn salon massage bi mu ne am na liggéey ci salon massage ma jëkkër ne ko waa baax na yow de kenn dafa xamul loo bëgg ndax luñ la dégg tey bu subaa ñu dégg rek la ca def bëggoo liggéey mu ne ko fii moom dinaa fi liggéey ñu dem ay fan benn xaritam ne ma Adji de nee na instant bii dafa am buzz ndax day maase ku ñuy wax Ousmane Sonko mu ne ko kooku ci lan lay liggéey man sax waykat yi mu ne ma kooku ci ministre affaire politique yi lay liggéey ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko kon baax na yàlla na ko ci yàlla jàppale ñu demaat ba ca kanam mu woote waat ci sama téléphone boobu nijaay mi yorul téléphone bi mu wootee sama téléphone ma ne ko kooka la doomu jàmbur mu ne ma waa tante ma ne ko ça va ñu nuyante pare ndax sama téléphone bi bu ma la deful bu ma ko yokkul def ko mais libre du ma la dégg mooy téléphone yi doon jar 5000 kii simple Italie moo ne ko xaaral ma jox la sa nijaay mu ne ma jox ma ko ma dem ca mbaar mi fi ma doon toggee noonu def am mbaar boobu maa ngi togg añ ceebu keccax ma yëkkati nii sama cin téléphone bi ma ko wuyoo pare ma yëkkati ko jox ko nijaayam ñëw nag sa du foofu di yekk ma dégg ci téléphone mu naan nijaayam man di nijaay dafa am liggéey bu ñu ma bëgg a def loo nijaayam ne ko loolu ban liggéey la mu ne ko liggéey bi de dañ ne Ousmane Sonko bi may maase naa ko waxal dara nijaayam ne ko bu fekkee loolu la nañ la ci jox loo xam ne bu ëllëgee dina la mën a jëriñ ma sëggi xool ko ne ko mu ne ko nañ la jox boo xam ne ni bu ëllëgee dinañ ci mën a jëriñu fekk njaboot jëriñu ci ndax alalu politique alalu baytimaan la dégg nga maam alalu baytimaan la loo ci laaj dañ la koy jox te luñ la jox nag alalu àdduna bi lépp lañ la jox mu daal di ne ko waa baax na ñu teg ci ay fan ma ne ko yow Adji luñ koy waxal ku nekk nga wax Adji Sonko te wax ji mi ngi bëgg a bëri kii lii muy def nii lan la mu ne ma sa yoon nekku ci man xam naa da ngaa mos a teg bët sama famille bi man ne ko man amoon may tegante bët ci sa famille parce que man sa famille man ne ko man soxna dongu laaj kon oma leen lu ma ci dogalul mu ne ma yow sax da nga waxoon da nga bëgg a def commerce ma ne ko waaw ma ne ko est-ce que xam nga benn mbir mu ne ma ne ko coow li lu yemul fii man dina fexe ba dinaa dem wax ne yow Adji lii ay fen la mu ne ma ma ne ko waaw mu ne am nga fi tam ma ne ko capable naa lu ëpp loolu mos naa la bi xaañ xeer mu ne waaw ma ne ko bii paa dinaa dem ma wax ne lii du dëgg mu ne ma dinaa xam ndax am nga fit boobu ma ne ko am naa ko mu ne ma ndax sa commerce bi nga doon wax yaa ngi ci ma ne ko maa ngi ci boobu léegi maa ngi la ko wax lijjanti woo ko mu ne ma dinaa la jox 300,000 nga liggéey nga bàyyi ma ay waxi Adji Sarr bu ci wax ma ne ko dinaa ci wax bu dee moo tax nga jox ma 300,000 denc leen seen 300,000 dinaa wax ba sàggar xeeñ man dëkk li may wax nii xam naa ne suñ ko déggee sax nañ xam ne man sama baat la ndax maa ko wax jaay ma xam na ma ay famille xam nañ ma mais li may wax nëbb ma ko laaxu ma ko moom moo ko def man maa ko wax waaw. kon daal mbir mi yow jàpp nga leen ne complot la bu leer. bu leer ni midi ndax nijaayam ci la bokk. bu leer ni midi laa la wax nii foofu maa ñëw ba fii maa ko wax
waaw léegi nag boobu ba léegi nag yow amul ay menaces ak dara yu dal sa kaw. kenn waxaguma dara. waaw kay. waaw. léegi Adji Sarr moom amu leen benn xibaar ci moom. man de dégg ko ma benn xibaar ci moom. est-ce que nijaayam boobu mën nañ xam kan la. nijaayam na mu dëgg yàlla moom mënu ma joxe tuwaat. fu ngeen ko gisee daal mi ngi jifir su ngeen ko bëggee gis tamit mi ngi jifir. bu ngeen déggee jifir moom da ngeen xam. lan la nijaayam boobu di liggéey. nijaayam boobu day dem géej daan maare ji. day dem géej di maare ji. waaw yan ci kàddu nga bëgg a yokk ci mbir mi rek pour mu gën a leer. man daal li ma ci mën a wax mooy kan xale la mais xale bu yàgg luubal la. moom aji lañ koy wax mais yéen Adji Sarr ngeen xam yéen waa Ndakaar yi koy wax Adji Sarr mais ñun Adji Raby Sarr lañ xam. Adji Raby Sarr lañ xam xale bu yàgg luubal la te daawut tee loxoom tamit. teewuloon loxoom bi dara da daan yóbbu. daal li ma ci gën a xam daal mooy kan góor booy lekkal lu lew man daal loolu laa amoon comme lu ma koy wax waaw. maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci leeral yi ñu indil jërëjëf. maa ngi jërëjëf.